jërë ngeen jëf mbokk yéen tox natu Allô Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo rafetlu ni ngeen di teewloo suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore rek ak vendredi de tous les dangers comme niñ ko waxee woon rek mu nekk manifestation boo xamante ni ñii di waaye askan wi gannaaw ba nga xamante ni préfet bu Ndakaaru daal di génn rek ngir gàntal li mel ñoom nag ñu daal di lànk ne dinañ amal seen biile manifestation ci loolu nag comme niñ ko nemmeekoo ni kii ci suba ñu gis rek ne ab dispositif sécuritaire bu am solo lañ daal di wàcc rek kër Ousmane Sonko moom nag ci loolu sax mu daal di nemmeeku rek ne demam ak dikkam dañ ko daal di rek restreindre ci loolu nag moom Ousmane Sonko gannaaw ba nga xamante ni sax ba mu xëyee soxnaam di yóbbu rek ay doomam ngir ñu jàngi moom sax dafa obligé rek accompagner leen ndax kat takk der yu bëri nga xamante ni taxaw nañ foofu rek empêché ko mu daal di génn ci loolu nag moom Ousmane Sonko gannaaw ba nga xamante ni sax jógee na ci loolu muy waxaat rek ci ki nga xamante ni sax moom moo di bonam ba mu jógee marché dañoo lànk rek ne taxi bi du romb foofu loolu nag daal di rak wàcce seeni bagage yóbbu ci biir kër gi bañ rek taxi bi daal di jàll mu nekk ay takk der yoo xamante ni dañoo fees dell ca fi nga xamante ne moom moo di cité kër góor gi ca kër Ousmane Sonko ci loolu nag moom Ousmane Sonko gannaaw ba nga xamante ni sax waxtu julli daal dinay jot ci ajuma gi moom ba mu bëggee génn nag takk der yi dañoo daal di taxaw rek ci kanamam daal ne ko dañoo jot ordre rek ne doo fi jaar loolu nag daal di nekk loo xamante ni moom leader Pastef bi daal dina koy ñaawlu bu baax ndax dafa jàpp ne lii di liberté am dañ ko daal di xañ ni kii tey loolu nag daal di nekk loo xamante ni askan wi yëpp daal di nañ koy ñaawlu waaye buñ jógee nag ci kii di Ousmane Sonko keneen tamit koo xamante ni daal di nañ koy xañ liberté am Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru moom nag gannaaw ba nga xamante ni takk der yi ñu nga fees dell rek foofa ca këram moom nag Bart dafa daal di sëpp rek ci balcon bi yàq leen lu mel ni xeme gannaaw ba nga xamante ni sax ñoom dañoo lànk rek ne kenn du génn jubali fi nga xamante ni moom moo di place de la nation ngir rek ne dañ fay amal seen manifester waaye tamit keneen ku fare ci kujje politique gi di maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara moom tamit daal di nañ koy rek téye loolu nag bokk na rek ci bañ mu daal di àgg foofu ca place de la nation ngir rek daal di amal manifester mu mel ni nag dispositif sécuritaire bu am solo lañ daal di wàcc rek ci fi nga xamante ne moom moo di Ndakaaru loolu nag bokk na rek ci lànk rek ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo bëggoon a manifester muy waaye askan wi ñu daal di amal li ni mel waaye nag des ci manifestation yooyu ba tey gannaaw ba nga xamante ni sax askan wi daal di nañuy génn rek taal seeni pono loolu nag bokk na rek ci ay yàqu-yàqu sax yoo xamante ni daal di nañ koy nemmeeku bokk na rek ci daal di saccager li nga xamante ne moom moo di station Total bi ak yenn yoo xamante ni sax mu ngi nekkoon ci mbeddu Ndakaar yi waaye tamit ab jéey sax daal dinay am ci biile manifestation gannaaw ba nga xamante ni takk der yi daal dinañuy dóor rek seen i lacrymogène am na ab dépôt matelas bu nekkoon foofa ca Colobane loolu nag gannaaw ab xale bu tëddoon rek ca dépôt matelas ba lacrymogène bi dafa daal di taal matelas bi ba ki nga xamante ni sax moom moo di ndaw soos nag daal di ñàkk rek li nga xamante ne moom moo di bakkanam loolu nag daal di nekk ab jéey ju rëy joo xamante ne ni biile manifestation daal dina koy jur. wax ci leneen ca Sébikotane nag gannaaw xale bi nga xamante ni daal dinañ ko fay rey mu daal di am rek lu toll ci juróomi at ci loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax famille am daal dinañuy génn ci loolu nag ñu mën a xam ne sax ne ki nga xamante ni moom la enquêteurs yi soupçonné ab daam la mu ngi dëkk sax ci kër gi nga xamante ni fa la xale bi dëkk ci loolu nag gannaaw famille ba rek confidence yi nga xamante ni def nañ ko. bokk na rek ci di fësal sax naan ki nga xamante ni sax moom lañ daal di soupçonné mosoon daal di sànni rek ci ab fosse septique ki nga xamante ni sax moom moo di frère kii ñu rey loolu nag nekk ay confidence yu doy waar waaye nag ñi nga xamante ni ñoo nekk enquêteurs yi sax ñu ngay wéyal seen i liggéey. wax ci leneen muy coowal Serigne Assane Mbacké moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal dinañ koy toppee lu bëri bokk na ci wàllum pédophilie ak acte contre nature yeneen yu ni mel ci loolu nag moom ki nga xamante ni sax moom moo di papa ci Ousmane bokk sax ci ñenn ñoo xamante ni mën nañ ne victime lañ ci kii di Serigne Assane Mbacké mu ngay wax nag di def ay confidence moom waajuru góor ci kenn ci victime yooyu di wax sax naan kii di Serigne Assane Mbacké li mu def doomam daal dina koy métti lool mu nekk ay confidence yu daw yaram.
ci leneen la ñuy wax ku ne xam na ne nag kii di Oustaz Modou Fall ni kii démb nag moom moo daal di lëmbee réseaux sociaux yi gannaaw ba nga xamante ni gis nañ ko rek muy jekk ci ab avion rek jubali foofa ca diwaanu Bercy ba ab laaj daal di samp Oustaz Modou Fall lan lay uti Bercy waaye nag moom gannaaw ba mu génnee rek daal di seetal deram daal di leeral bokk na rek ci di wax rek ne moom émission moo ko fa yóbbu ndax émission bi bu jeexee dafay daal di ñibbisiwaat fii ci Sénégal waaye nag moom mii ki tey ba mu jeexalee émission Midi Plus bi ak Pape Cheikh Diallo daal dinay leeral bu baax ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo doon yàq deram rek ci internet bi di wax naan Oustaz Modou Fall lan lay def Bercy moom nag muy wax rek ne dañoo waroon a bàyyi ba gis ko ca kaw seenu Bercy ba bu boobaa nag ñu mën a wax waaye émission rek moom moo ko fa yóbbu woon te bu doon États-Unis wala fu mu mënti ki doon dina dem daal di def liggéeyam comme ni mu waree kon nag ñi wër ci internet bi di yàq deram naan dafa dem Bercy nañu bàyyi li ñuy def moom liggéey rek moom moo ko yóbbu foofa ca Paris. des ci Bercy boobu ba tey rek artistes ñu ngay wéy rek di dem ki nga xamante ni sax moom moo di Titi Salam Diallo ak Momo Dieng ñoom la ñu gis noonu gannaaw ba ñu accès ca Paris Bercy nag di waajal rek spectacle bi nga xamante ni fas yéene nañ ko amal ni ki suba ci loolu nag kii di Titi moom nag mu ngi promettre rek ne dina daal di yëngal rek foofa ca Bercy loolu nag bokk na rek ci ay wéy yu am solo yoo xamante ni pare na ngir daal di ko fay amal waaye tamit beneen artiste boo xamante ni gis nañ ko moom tamit mu teew ca Bercy Viviane Chidid lay wuyoo moom tamit nekk di wàccaay li nga xamante ni moom moo di Bercy bi bu baax a baax. Soxna Aidara jamono ji mu nga foofa ca diwaanu Paris moom nag moom mooy soxna si Wally Ballago Seck moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal nañ koy gis rek ci ab boutique foofa ca Paris muy shopping loolu nag daal dinay bokk rek ci ab laaj bu samp sax ñuy wax naan soxna Aidara teewaayam foofa ca Paris ndax du dina dem rek foofa ca Bercy loolu nag mu nekk ab laaj boo xamante ni daal dinay samp waaye nag bis buñ ko gisee ca scène bu Bercy ba dina nekk ab surprise lool gannaaw ba nga xamante ni sax moom jamono ji mu nga foofa ca diwaanu Paris. mannequin bi ñu koy wax Fleur Mbaye nekk ci série Chez Fleur moom nag ci turam dëgg muy soxna Khadijatou Mbaye daal dinay rek marié wu moom nag madame Mbacke sax lay wuyoo jamono ji mu nekk ab mannequin boo xamante ni daal dinañ koy ràññee bu baax a baax ci yenn ci ay série sénégalaise bokk na sax ci série bi di Chez Fleur. ci leneen la ñuy wax ki nga xamante ne moom moo di Halima Gadji moom tamit nekk ab actrice ci série sénégalaise yi moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax amoon jafe-jafe jamono jee ba ñu bëri daal di jàpp ne dafa amoon lii di dépression waaye moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay génnaat rek daal di wax ne dara dalu ko mu ngi ci jàmm bu baax vidéo bi mu mujjee publier nag dafa mel ni daal dinay yënguwaat bu baax ndax kat mu ngi amal ab live waaye nag liñ ci nemmeeku rek mooy mu ngi tee di tux waaye tamit leneen loo xamante ni gis nañ ko ci vidéo bi muy yëkkati ay kàddu rek naan moom feebar bi ko dal moo gën a graaw sida waaye tamit moo gën a graaw corona ba sax ab laaj daal di samp internet yi ku ci nekk rek di wax naan kii di Halima Gadji dafa mel ni dafa daal di yënguwaat bu baax a baax gannaaw feebar bi nga xamante ni sax ñu ngi ko doon wax rek jëm ci wàllum dépression. kii di Ahmed Suzanne Camara gannaaw ba nga xamante ni sax invité woon nañ ko foofa ca télévision Futur Média ci info du matin ci loolu nag moom gannaaw ba émission ba da jeex rek muy tàggatoo daal di wax rek kii di journaliste bi doon animé bi émission muy soxna Nata Mbaye di ko wax rek naan ko boo demee nag ma nuyul sa yaay waaye nag kàddu yooyu mu mel ni sax lu baax la ci jubluwoon waaye nag yëguloon benn yoon génnub àdduna way juru jigéen bu kii di soxna Nata Mbaye ci loolu nag Nata Mbaye daal di am koo xamante ni sax mën nañ ne ab émotion la waaye tamit tristesse bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ni sax moom mu ngay jooy rek ci plateau bi ci loolu ko Ahmed Suzanne wax mu nekk lu triste lool ci fàttali nag kii di Ahmed Suzanne Camara lu baax rek la jublu woon ci kàddu yi waaye nag dafa mel ni dafa dal di mujjee dégénéré wu rek ndax yëguloon benn yoon génnub àdduna way jur bu jigéen bu kii di soxna Nata Mbaye. tàggat yaram la ñuy jeexalee ak doomu Sénégal bii di Sadio Mané gannaaw ba nga xamante ni sax coow mu nga doon jipp ci fan lay dem gannaaw bu jógee Liverpool moom nag mu mel ni accord daal dinay am Liverpool ak Bayern daal dinañuy waxtaan jamono ji nag mën nañ jàpp ne kii di Sadio Mané dina dem foofa ca Bayern li nga xamante ni sax moom mooy koppar yi mën nañ ko estimer rek mu toll ci 40 millions d'euros kon nag mën nañ wax ne jamono ji Sadio Mané mën na doon joueur Bayern de Munich gannaaw ba nga xamante ni sax ab waxtaan daal dinañuy gis rek ab terrain d'entente ci li nga xamante ni sax moom moo di Liverpool ak ñii di Bayern. mbokk yi safandoon ñu teewlu ci seen chaîne Allô Sénégal li lañ leen andi loon seen xibaaru bis bi di leen ñaanal jàmm di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara ci suñuy information jërë ngeen jëf.